يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci mbind mi ñu tuddee Zaadul Hajj muy yóbbalug aji ajji, ñu ngi ñëwaat ak yéen ginnaaw biñ leen nuyoo di yeggali fi ñu yemoon. tey ñu war a jël li nga xamante ni mooy melokaanu aj, maam sifatul hajj. ndax waxoon nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo aj ba pare ni xudu anni manasikakum, xool leen ni may ajee ngeen ajee ko, moom jël leen ci man ni ngeen di ajee. ndax mooy roy waaye comme niñ koy waxee laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, moom la yàlla yónni muy leeral li nga xamante ni mooy diina ji. wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. kon tey li ñuy jël mooy naka la yonent bi alayhi salaam daan ajee. incha allah dinañ fexe ba dëxëñ ci rek li nga xamante ni mooy ñetti façon aji, ndax li ñu dese ci ay jotaay bariwut, waaye dañuy tàmbalee fi nga xamante ne aj fa lay tàmbalee, parce que xam ngeen aj dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci bisug juróom-ñetteel bi ci li nga xamante ni mooy weeru tabaski, ñu koy tuddee athaamin min dil hijja, mooy yawmu tarwiya. kon incha allah taala fa la ñuy tàmbalee tey. bu fekkee ni bañ na audio bi ragaluñ mu gudd, dinañ jël 8e jour bi, 9e jour bi ba ci 10e jour bi incha allah taala. bu fekkee nag audio bi nar naa gudd mën nañ yem ci li nga xamante ni mooy 8e jour bi ak li nga xamante ni mooy 9e jour bi. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen. kon li ci njëkk mooy xam nañ ni képp koo xamante ni da nga ñëw jublu si fi nga xamante ni mooy makkatul mukarrama, am na ci bërëb yoo xamante ni yonent bi alayhi salatu wasalaam daf ko tracé ni fii nii képp koo xamante ni bëgg na aj makk, nga xamante ni jubluwaay mooy dugg makk aj wala muy umra, waru koo dépassé lu dul dafa yéene def ihram bi ñu waxoon ne bokk na ci ponk aji. loolu jar a bàyyi xel la, rawatina sax ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci avion di jaar Jidda wàcc fa, foofu incha allah dinañ fa leeral lu am solo. kon liñ bëgg wax mooy am na bërëb yoo xamante ne yonent bi alayhi salaam moo ko tracé, ñu koy tuddee al mawaqit al makaniya. yonent bi alayhi salaam ci xadiisu Ibn Abbas sahih Bukhari Muslim dafa ni yonent bi alayhi salaam waqata li ahli al madinati dhal xulayfa, maam waa Madinatu Munawwara am na fu mu leen rëddal ni fii bu leen ko dépassé lu dul da ngeen a yéene, ñu koy tuddee Dul Xulayfa. tey liñ ko gën a xamee mooy Abyaaru Ali lañ ko xamee, mooy teeni Ali. wali ahli Sham al Juhfa, ñi nga xam ñoo jógee Sham côté li nga xamante mooy Syrie ak la jam ak la ci gox yooyu yëpp, ñoom am na fu leen yonent bi tracé fu ñu tuddee al Juhfa, ñoom fa la ñuy ihraamee. wali ahli Najd qarnil manazil, ñi nga xamante ñoo dëkkee fii ci Arabie Saoudite tuuti Najd bi Hijaz, ñoom ñi ngi armalee fi ñuy tuddee qarnul manazil. tey alhamdulilah boo demee fépp dañ ko defar tracé ko ba nga xamante ni boo fa yegsee dañ naan la yaa ngi dugg fi nga xamante ni moom mooy miqaat, waaw fi nga xamante ni fa ngay yéenee. wali ahlil yaman yalamlam, ñi nga xam ñoo jugee yaman ñoom yalamlam la ñuy armalee. fii nag li ci am solo du lii lépp de, mais lii waaj ñëw yonent li wax mu ne hunna la hunna salawatu rabbi wa salaam alayhi, kun joxoon jawaamiul kalim la mën a leeral. mu ne hunna la hunna wa liman ata alayhinna min gayrihinna mimman arada alhajja wal umra. mu ne wa man kaana duna dalika fa min haythu ansha hatta ahlu makka min makka salawatu rabbi wa salaam alayhi. nee na hunna la hunna wa liman ata alayhinna, kon bala bërëb yi mu tudd xam nga ñeent la, am na bu ci dolli ko borom xam ne Omar ibn Khattab moo ko dolli, mooy waa Iraq. ñoom fan la ñuy ñëwee ñu ni foo moo tudd zaatu irq. kon loolu boo ko boole day nekk li nga xamante mooy juróom, muy Dul Xulayfa ak Juhfa ak fi nga xamante ne moom mooy qarnul manazil yalamlam ak zaatu irq. mais li am solo mooy yonent mu ne hunna la hunna wa liman ata alayhinna min gayri ahlihinna, ñi nga xamante ni foofu la ñuy jaar kon foofu la ñuy ihraamee. mais ñi nga xamante ni nag ñoom tamit dëkkuñu côté boobu mais dañ fay jaar tamit, ñoom tamit fa la ñu war a ihraamee. kon képp koo xamante ni yaa ngi ñëw Màkka ak foo mënti jaar da ngay xool miqaat ba la gën a jige nga ihraamee foofu. ñi nga xamante ni nag nekkuñu foo xamante ni wa man kaana duna dhalika, par exemple ñi nga xamante ni ñoom fi ñu dëkk daanaka matul seen digganteeg li nga xamante ne mooy xaram bi mooy kaaba gi miqaat, ñoom fa ñu dëkk rek fa la ñuy ihraamee. lu mel ni waa Màkk ñoom seen fa ñu dëkk la ñuy ihraamee. par exemple waa Jidda ñoom seen kër la ñuy ihraamee.
parce que Jidda ak Makka foofu matul miqaat kon kenn du leen wax ne génn leen ngeen dem ba miqaat bi leen gën a jige déedéet dañ naan leen na ngeen ihraamee seen kër. léegi nag mu des masala bu am solo mooy ñi nga xamante ne tey ñoo ñëw ci avion di jaar fi nga xamante ni mooy Jidda foofu te masala bu jar a leer parce que kon Jidda du miqaat kon léegi nan la ñu war a def mooy kon ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy alhamdulilah léegi sax ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci avion yi bu ñu xawee jige maam bu fekkee ñu ngi ñëw Jidda dañuy xool ñoom miqaat boo xamante ne gën na jige rek bu ko defee ñu def leen attention ñu leen yéen a ngi romb miqaat nangam miqaat nangam kon na ngeen yéene te loolu mooy li nga xamante ne mooy li war parce que kon Jidda nekkul miqaat te ñoom ñi ngi ñëw kon ci biir avion bi nañ fekk ñu sol li nga xamante ne mooy seen ihram parce que xam ngeen ni tamit waxoon nañ ni boo yéenee pare bokk na ci waajibaat yi wala liñ la tere mooy waroo sol lu ñu ñaw kon doo xaar ba yegg si Jidda ba wàcci parce que loolu dafa fekk ne da ngaa yéene aj wala umra kon amoo droit di xaar ba yegg si Jidda mais ci biir avion bi ci nga war a ihramee loolu tamit lu jar a bàyyi xel la parce que ponk la ci li nga xamante mooy ponk aji mooy yéene bi nga yéene labbayka allahumma hajjan wala nga ne labbayka allahumma hajjan wa umra wala nga ne labbayka allahumma hajjan aw mutamatti'an biha ila hajj fekkee tamattu ngay def te dañ ci ñëw ci kanam kon li ñu bëgg wax li am solo mooy nit ki na bàyyi xel bu baax ba xam ni jaamu yàlla lay def xam ni Jidda du miqaat waaye nag ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk ñoom fa la ñuy ihraamee fa la ñuy yéenee waaye ki nga xamante ni moo ñëw ci avion di romb Jidda laataa moo moo yegg si Jidda na bàyyi xel bu baax a baax di laaj ñu nekk ci avion bi ñu ni ko kat léegi nga yegg miqaat sàngam bi la gën a jige rek kon fa ngay ihraamee moo xam ñuy jóge Égypte wala ñu jóge Cham wala ñuy jóge ñeneen kon doo xaar ba yegg si Jidda bu fekkee ne aj ak umra moo la yëkkati waaye laataa nga yegg si miqaat bi la gën a jige fa ngay ihraamee loolu tamit kon lu jar a bàyyi xel la ginnaaw loolu bu ko defee nag aj yi nga xamante ne nag comme wax nañ ko moo am ñetti façon yi mooy alqiraan wa tamattu wal ifraat yonent bi alayhi salaam bi mu defoon ci tënk rek moom mooy alqiraan daanaka da nga boole ñaari jëf waaye nag ci benn li nga xamante ni mooy ci benn yoon nga ko def loolu mooy lan mooy at tamattu buñ ko waxee mooy daanaka ñaari jëf yu bokkule da ngay def sa umra pare summeeku xaaraat ba bisu huitième bi parce que bis boobu ci la aj bi commencé bisu huitième bi moo tax tey même ku toogoon sax tey fi ne nii ba jour huitième bi nga daal dem mën nga aj amul benn problème mais tamattu la plupart ñi nga xamante ne ñoo koy def mooy ñi nga xamante ne teel nañ dem parce que boo teelee dem wax dëgg yàlla def aju ifraat loolu di nga sonn lool parce que ihram bi ci ngay des doo ko sumba keroog aj bi di jeex waaye nag boo teelee dem da ngay def li nga xam mooy tamattu mooy da ngay def umra waxoon nañ ni ñu koy defee mooy boo demee da ngay ihram yéene boo yéenee pare sol li nga xamante ne mooy ku góor nag moo tax ñuy wax sol li nga xamante ne mooy sa taraxlaay ñaari weex yooyu ihram boo paree dem daal di tawaaf kaaba ga juróom-ñaari yoon booy tawaaf yaa ngi tàmbalee alxajarul aswad foofu ngay tàmbalee boo ko mënee fóon baax na boo ko mënul nag ndax xataay beeg yooyu jaru ko mën ngaa tàllal sa loxo rek wax bismillahi allahu akbar daal di wër sa loxo càmmoñ na ngay wëree côté càmmoñ bi nga wër boo wëree ba yegg si fi nga xamante ni mooy ak rukkunul yamaani mooy fi jàkkaarloog yaman foofu lañ tuddee rukkunul yamaani digganteem li ci topp moom mooy alxajar aswad diggante boobu nga fay wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar loolu la fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale amma nag jamono ji ngay wër moom lépp loo mën ci ñaan defal tudd yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi rabbana atina fi dunya xasana ñaan ak lépp loo mën na nga ko ñaan mais diggante rukkunul yamaani ak xajarul aswad ak alxajarul aswad foofu lañ fay wax la yonent bi jàngale mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar kon lii mooy li nga xamante ni moom lañ fay wax boo egsee ci alxajarul aswad nga yëkkat sa loxo boo ko mënta foon ndax lu jafe la rawatina jamono ji nga ni bismillahi allahu akbar yëkkat sa loxo waaw kon foofu day jafe lool parce que boo fa naree nekk na da ngay xaar alxajar aswad foon ko wala nga laal ko yaakaar naa ni xat-xat ba fa nekk embouteillage bi bari doo ko mën da lay tardeel kon l'islam dafa nekk lu yomb wa ma jaala aleykum fi diini min haraj kon bu fekkee ne loolu am na mooy nga tàmbali di wër boo egsee muy première bi noonu nga koy toftalee ba mu mat juróom-ñaar bu matee juróom-ñaar nga xamante ne yow matal nga sa tawaaf léegi nag nga dem ci ginnaaw maqaam Ibrahim wala bu fekkee ne jàppandiwul foofu parce que ñu bëri dañu bëgg a jullee foofu te ñaata nit ñooy aj tey ay millions kon sharia dina ji yomb la bu fekkee ne loolu jàppandiwul nga julli ñaar rakkaa ci ginnaaw maqaam Ibrahim ginnaaw ba nga umra ba pare ba nga tawaafee pare mooy nga julli ñaar rakkaa ci bërëb bu mënti doon ci li nga xamante ne mooy kaaba gi boo paree ci loolu nag nga jublu fi nga xamante ni mooy as-safa wal marwa boo ñëwee ci as-safa wal marwa nga yéeg ci jabalu safa wax inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima waaw kon boo paree nag nga taxaw foofu ñaan mooy safa fa ngay tàmbalee jeexalee fi nga xamante ne mooy marwa parce que 7 lay doon
aller ngay def retour defaat aller retour defaat aller muy 7 maam nekkul da ngay tàmbalee safa dem marwa ñëwaat mu nekk 1 déedéet maam safa ngay tàmbalee dem marwa muy 1 nga jugee marwa dellu si waat safa muy 2 kon boo defee aller retour 3 fois beneen aller bi kon mooy doon 7 kon safa ngay tàmbalee mais marwa ngay jeexalee ñu ngi wax ci naka la ñuy umra kon boo demee lu yomb la alhamdulillah kon l'islam dina ji yomb la kon boo eggee ci safa ginnaaw ba nga tawaafee julli ñaar rakka ci kaaba gi wala ci ginnaaw maqam Ibrahim nga dem safa wax inna safa wal marwata ba mu jeex foofu da ngay ñaan yonent islam foofu bërëb ñu nangoo ñaan la da ngay tourné jàkkaarloo kaaba gi wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir laa ilaha illa allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara abdah wa hazama al ahzaba wahdah lii la ñuy wax léegi lii boo ko waxee ci diggante da ngay ñaan nag boo ñaanee waxaat ko muy 2 fois nga ñaanaat waxaat ko 3 fois mu jeex maam ci diggante yi nga koy wax ñetti yoon yi nga koy wax ci diggante ñaari diggante yi da nga ciy ñaan laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir laa ilaha illa allah wahdah anjaza wa'da lépp tudd yàlla ak bàkk ko ak màggal ko waaw laa ilaha illa wahdah anjaza wa'da wa nasara abdah wa hazama al ahzab wahdah tudd yàlla moom dong moom mi nga xamante ne moo dimbali dëgg waaw fexeel li nga xamante ne mooy faagaagal noon yi moom borom bi subhanahu wa taala yëkkati dëgg feeñal ko kon boo waxee loolu pare laa ilaha illa boobu tudd yàlla boobu ci diggante da ngay ñaan parce que place yu ñu nangoo ñaan la da nga ci profité bu baax a baax ñaan lépp lu am soxla yi adduna ak alaxira waaw ñaan bi gën a matale nag mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhaban nar lépp lu ëmb yu adduna ak alaxira loolu mooy ndeysaan ñi nga xam ne dañuy bëgg a ñaan lu ne te duñu mën par exemple ci arab bi wala làkk bu ne mën koo ñaanee mais ñaan bii nii rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhaban nar dajale na yiw yëpp yiw àdduna ak alaxira kon bu ko defee boo ñaanee li ngay ñaan ba pare nag nga daal di départ nag dox jëm fi nga xamante ne mooy marwa xam nga safa ak marwa bu ñu waxee dañ koy daw maanaam diggante bi ngay daw rek te loolu ci góor la góor mooy fi nga xamante ne mooy ñaar fi ñu tuddee al alamayn al axdarayn foofu yonent san ci góor da ka daan daw mooy boo demee safa dox tuuti di nga gis ñu defal ko li nga xamante ne mooy ñaar ay lampe yu verte ci kaw da ngay gis sax nit ñi di daw nga ànd ak ñoom daw tuuti bu ko defee bu jeexee distance boobu nga commencé doxaat yeggal dem ba marwa boo demee ba marwa tamit li nga defoon safa rek ngay defaat maam doon na safa de mais ñaan yi tudd yàlla bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir laa ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzab wahda kon lii mooy li ngay waxaat foofu ñaanaat ni nga ko ñaanee woon benn waxaat lii ñaanaat tëjaat ko tudd yàlla bi daal di delluwaat fi nga xamante ne moom mooy safa kon noonu koy jàppe mat juróom-ñaar bu paree nag nga daal di wattu mais foofu li ñuy umra la ñu wattu parce que boo watoo nag mu leeral yow diir bi nga fay def balaa aj bi di ñëw di nga saxaat karaw moom mooy li gën parce que wattu moo gën yonent bi dafa ñaanal ñi wattu ñetti yoon ñaanal ñi wàññi benn yoon allahumma arhamil muhalliqin ñetti yoon la leen ñaanal ñi wattu kon wattu moo gën waaye nag bu fekkee ni leer na la yow diir bi nga fiy toogaat amaana sa karaw du sax boobaa nga wàññi moo gën ngir préparer li nga xamante mooy aj bi parce que boo ajee patam da ngaa war a jëlaat ci sa kawar bu fekkee jigéen bu paree day dajale kawar gépp jël ci lu toll ni qadru unmula mooy baaraamam bi baaraam bu mënti doon rek mu natt ci li ci mujj catu baaraam bu mujj bi li ci mujj loolu lay natt ci kawaram rek bu dajalee kawar yëpp dat ci dindi lu mel noonu kon bu paree nag lii nag moom mooy li umra bi jeex na kon nii la ñuy umra ñu ngi doon wax kon ci façon bi nga xamante ne mooy aj bi nga xam mooy tamattu ñu leer laale ci umra kon kii tamattu aju tamattu kon day def lii bu paree nag xaaraat ba bisu 8e bi mu doog nag daal di yéenewaat dem fi nga xamante ne moom la mooy commencé aj waaw bu defee lii ba pare nag moom bu umra ba pare day summeeku def na taxallul day summeeku kon nekkatul ci li nga xamante ne moom mooy umra bu ko defee lépp luñ ko tere woon dagan na mooy li ñu waxoon ci wàllu laal parfum jël sa kawar ak dagg say we kon yëpp dañ ko tere woon mais bu xasee ba def lii pare na ci umra bi kon lii mooy li nga xamante ne mooy umra kii ci ki nga xamante ne mooy def tamattu amma kii def xajju qiraan moom kooku ak kii def mufrid daanaka benn lañ li leen wuutalee rek moom mooy ki nga xamante ne mooy def qiraan day rey xar maanaam day rey ab tabaski al hadi ni nga xamante ne kii def tamattu tamit day rey li nga xamante ne leen mooy hadi kii def tamattu kon kii def tamattu ak kii def qiraan dañuy rey li nga xamante mooy gàtt amma ifraat mufrid te ñëpp Sénégal la ñuy def ñoom duñu rey xar xaj boobu amul rey xar kon ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy def qiraan ak ñi nga xam ñooy def li nga xamante ne moom mooy ifraat mooy aj bi nga xamante ne amul rey ñoom tamit bu fekkee ni dañoo ñëw Màkka teel a ñëw bul neexee ñu def li ñuy tuddee tawaaful qudum mooy tawaaf boo xamante ni tawaafu sunna la buñ ko deful tamit garaawut waaw
mais fekkee ne def nañ tawaaful qudum bu leen neexee tamit ñu daal di defaale safa ak marwa te safa ak marwa boobu ñuy def nag buñ demee ba nga xamante ne dugg nañ ci aj bi nga xamante ne dem nañ ba ci pare incha allah dinañ ci ñëw bu ñu demee ba pare ci aj bi ba bisu fukkeel bi buñ ñëwaatee di def tawaaful ifaada bu boobaa duñ defaat li nga xamante ne mooy safa ak marwa kon defoon nañ ko bu fekkee def ñu ko woon nag mën nañ yem ci tawaaful qudum rek bu ko defee daal di dem yeggal li nga xamante ne mooy seen aj kon incha allah ñu ngi xool audio bi gis nañ mi ngi xaw a gudd du compte duñ mën a sax dugg ci li nga xamante ne mooy 8e jour bi ak naka la fay demee incha allah dañ koy bàyyi ba jotaay suba bi bu neexee yàlla subhanahu wa taala kon lii mooy li nga xamante mooy xajju tamattu ki ko bëgg a def kon faaw mu def umra bu paree xaar bu bis 8e bi incha allah mu tàmbali loolu dinañ ci ñëw suba kii def xiraan tamit moom bu fekkee teel nañu bu ko defee mu def tawaaful qudum mooy tawaaf boo xamante ni tawaafu sunna la wër kaaba gi noonu bu ko defee pare bu ko neexee mu daal di dem def safa ak marwa boobu muy def day dugg ci aj gi moo tax bu demee ba nga xamante ni bisu fukkeel bi ba mu ñëw def tawaaful ifaada ba pare bi nga xamante ni ponk la bu fekkoon ne defoon na safa ak marwa kon du ko defaat du ko répété waat ki nga xamante ne tey mooy def li nga xamante mooy ifraat c'est la même chose bu leen neexee nag buñ ñëwee duñ dem fi nga xamante ne mooy kaaba ga day ñëw rek jubali fi nga xamante ne mooy munaa mooy bisu 8e bi kon incha allah taala foofu la ñuy amaa nag ban moo ci gën ak ban gënu ci boo xam wute nañ ci ñu ni yonent bi mu def moo gën mooy qiraan am na ñu ne déedéet yonent bi tamattu moom mooy li gën ndax dafa ne woon law istaqbaltu min amri mastadbartu bu fekkoon de xam naa fekkoon nii laa ko xamee woon ne kon du ma indaal li nga xamante mooy xar mais damay def li nga xam mooy tamattu ala kulli xaal li ci am solo mooy aj boo ci def rek alhamdulillah li ci am solo mooy yàlla nangu ko te bu ko nangee wax dëgg yàlla la nga xam mooy fayam mooy ajjana moo xam tamattu la moo xam qiraan moo xam ifraad la kon loolu daal moo ci am solo ku nekk daal bi jàppandi ci yow na nga ko def ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul la kon foofu la ñu yem incha allah ba jotaay suba bi ñu tàmbalee nag ci bis bi nga xamante ni aj bi ci lay tàmbali mooy bisu juróom-ñetteel ci weeru dil hijja ñu koy tuddee yawmu tarwiya hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع تصميمها رق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي إلا مثالا يحتذيه الساعي